Mu bàyyi ko mu dem daanu géej. Njéeréer bi bu ñëwee fii géej bi lay seen mu defee ne ñax bu tooy la.
mu daanu ci géej bi jeen yi lekk bu laal fi waaw. Beneen laaj bi ci topp mi ngi jëm ci rabu àll yi, rabu àll yi nga xam ne dañu am xam-xam yu mel ni ki nag yi nga xam ne xëy na bu njëkk ba séeréer yi si nagu àll si rabu àll yooyu lañ doon xool pour ñu xam li nga xam ne dafay xew ci kanam. Aha, kooku golo mooy première moo gën a jege ndax ci tool yi lay nekk. Mais golo boobu boo ko defee ëpp na téeméeri at dina la wan loo xam ne mooy de 24 heures la. Waaw, mais ni muy waxee parce que xam nga pôle assuré ñooy ànd. Am na pôle boo xam ne mu ngi mu tëni tey. Léeg mu téléphoné bu ñëwee fi tabaski dina ma may 50,000 dañu mos a sàmmi ñu jóge Thiewo traversé montagne bi sama nag ak nagam ñu ànd ñu ñëw ba Kisa. Am na guy wii nag foofu jii guy bu gudd mu ngi ci biir ma gis golo boobu yëg ci kaw ba mu gën ci bopp mu jublu Kisa ma taxaw ba nay romb ma dégg golo bi sab ma ne benn mu sabat ma ne ñaar mu sabat ma ne ñett mu wàcc. Pol bi mu ne ma lan la ma ne ko jigéen bi mag ci Kisam fii suba dina dee ay nekku mu ne kenn góor suba la ko def mais bam comme ngoon la jigéen boobu moo mag ci dëkk bi dina dee suba wala onse mu koy indi nagam ma yóbbu sama nag ñu teel bi ñuy wëgg benn xale jógee foofu ak fas mu ngi dawal dafa koy seen bi ma ne ko lu xew mu ne ma merte ne moo gaañ pol bi mu ne puy moo ko wax dem moo mag foofu kooku dina wax nit. Am na un siècle wala deux siècle golo boobu golo bu xonk mais doo ko mën a xam même kii bu nekkoon maango te mu xiif mu gis ko dina ko lekk de waaw dina ko lekk parce que gisul dara la mu dekk seen te gis na maango bi yëg ci guy yi mu seen ko guddi dina ñëw fii benn xaj du yëngu benn nit du yëngu mu yëg fii mu lekk bisuur mu dem. Bu nekkee ne année bii baax na année prochaine du baax nga jiw ñebe fii ak dugub boo demee termitière yi li ñuy wax jàng bu ci àll bi am na yu njool di am na pax ci tuur golo dina golo boobu dina denc ñebe foofu bu bari dina fa denc gu dugub yu bari bu nawet prochaine baaxul nag chaque jour mu ñëw jël foofu benn gub mu di ko ngi ñi bi mu jël si ñebe bi mu ngee mu dem. Ngaay aussi ban secteur la de ref baay wala baaxaat. Waaw kooku def ñuy wan par exemple bi parce que àll bi dafa am rab yëpp dañu am buur kooku mu wax léegi moom mooy kemel bu tuuti bi jib bu tuuti bi dafa xonk léeg-léeg sax benn bijjande am fii ci dugg bopp bi rek rab yi ñoom la ñuy délégué mu ne ko léegi dañu bugg boo reeree tey nga dem ba noto ci arrondissement bi nga fanaan foofu ba bët set après nga déparé foofu daw pour ñu bis. Ça fait 5 ans que du jeex. Je me sap. Du balat. Hein, balat. Depuis 2011, on met la voix. De bêté, moi, du jeex. On a dit, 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 on pêcheur moo nekk gars yi nekk affaire suuf si fii pêcheur. Ah waaw kaale yi moom. Waaw. Man kooku dafa tuuti yow nga jàng ba pare du la ko jaay marchand forcément du la ko jaay. Booy dem dëkku ñii fi ñuy wax Njogoy. Nga jógee Njogoy ngay dem campement. Am na guy bi leen kafoo ba tax 40 mètres.
jinne ñu né ma amna tan bu nekk fofu amna fofu 100 ans mom tan ba waaw fofu la dëkk té ngay wut ben mar di nga jënd bay bu ñuul nga dem ba ci xorona ba nga rend ko fofu tan bi bu joggé fofu mu dem ci bay bi nga yékk ben jaaru xaaliss mu ngi fofu mu ngi ni way Je suis
jinne bobu manoko nexal manoko déplacer dafa wut ben sul ko rek mu yebal ko ci yow jinne du ndialo ko yeen ñi xamulen ko jinne du ndialo mukk jinne dina joge fi dem ci séri ñam 100 ans jabaram nek fi bu di fi mu dem du fa tak jabar du ndialo jabaram bi du ndialo bo gisé nit ko yoon ngeen pour jigen bo xamné bu ombe rek bu amé 40 tour rek mo indi indi poti bir bi yakko xam nga dikoy fajj xam nga dikoy fajj ko fajj mo ngi ni ci yew ni waaw waaw yoon bi ni ben reenu garab mo ngi ci kaw ni nga djegge ko bi reen bi fi mu fajj reen bo bu rek nga jox jigen bi nga tak bu tak jinne ñu ne mo ngi ndialo parce que garab bi reen bi defa ndialo jigen bi jigen ni ko djeg ñatal reen bo nga ne luñ ci def jigen bu avorté avorté waaw waaw def am faru rap moy def ak mom rapport jëlal banté bi reen bi ngay takkal ko mu reen bi ndialo ko dal dal du yoon waaw ok ok dañu ne fa ndialo suñu bay ko ñu bay ko ñu faté ko dañu ko mère ah waaw goor jigen ni jinné mën na la bëgg topp wala am pa kay mo upp ni mu topp goor mo upp lu mu topp jigen a léré lu mën lolu mën na def ci goor té du mëna sié kenn lolu la ngoko def ci goor li mu def ci goor da nga du tak jabar mo nga nek ak mo jabar bo tak di ko fat non na mo def waaw dengal jabar bo am wala sax bu gisee xamne kam baari ci yow lol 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 nga dem ci mom 3 fois rek ngeen mero doto ko bu ko gis mu def ak kon nak be problème joye dem ba dafa bu gala tende na ngeen yu do wi biñ benen biñu bëgg la ci moy li sere di wax mboy hañofa mboy mboy hañofa kilifa ci na ne o bare ke pokare bone mi kat fini do na ka na hayri ka na la du do podu hoti di soda tambat ko cingo di na do hoti nyafa cingo de go ndam la yo na nen choti ga pe mo nek mo nek jilor wala jilor amna jilor wa jilor ji ja wa panir nyanda namba ga do tanya media chak mo am ñuy woy boko bis binde allo mo en indi écrit li nga wax ni yeb wa chak lañ ko defon ci def ah chak aha wa man nga ñew ci man nga bu ko xale bi ci kër gi la dekk sam kan la jott man nga bu ko xale bi mom nga gis may la ni day gawa de gudul fa ni gudul fat na way gudul fat te wax ko den sester rek nga def waw dama def ni rek man yagou fi kokou def jaar fi rek ah ah fa songu si ñewal nga ñew fi nga gis xale bele nga ne mom nga bëgg mané baxna lool amna doom de way way nga laal bobu waw dama teñje leg day tañje jëkërum day délé wala ay bobu nga ne xale bi la bëgg moy la ni ne ko ayob sel dafa ndialo bu ñew te dem mo dafa ndialo rek ko yeb si ndaw ko ko la bind wa nga ne ko bëgg xale bi moy la ko nga xale bi la bëgg moy la ki do ko fekk parce que moy la tank do do xat la do xat bo dem rek mu dem bo dem mu dem nga wax ne xale bi la bëgg ma la la mi def rek nga ne xale bi la bëgg ma ne ni bot kat la de wa ko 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 mo sa jabar buñ ko demé moy graphique yo xamné bind bobu mom lu ci la bind genné yi nga xé nek hein bu ci nek la bind genné
Si vous avez des choses, vous pouvez les faire. Yoy yeb demba dañu ko def ni mais bi nga xamé né xatna bi nga xat ñu né la andal ak diw parce que yena ma ci way papam ya gam fi ngeen dem séti xalé bi bo séti xalé bi dugg kër gi di nuyu amna lo xamné bi xalé bi xam nga ko ci nga ko wara fekk boko ci fekkul rek bu wax na dem ma bëggon jabar ya nga fekk moy lettu bay def lay teñu def lay teñu leg ya nga fekk moy foot bal ban ya nga fekk moy balé baaxul parce que dafa génné wërsé ya nga fekk mu dem roti koku baxna da fay dem indi bu la maye ndox mu indi ndox mi ban sesta lay def mu ngi la wax bopam de bi mu indi ndox ndox mi waaw ngay naan na nga xol ci mom dina wan gaaf bi yeb bu taxawé mu dina xol ngay naan bi fa la jox ko pot jabar bobu bu ko tak mom la wolof di wax de saxal mbala ma sulli toba saxal nga wala ma tok masul masul saxal ma masul koko boko takke dina xam sa alal te bo xam sa alal dina ko lek be mu jeex mu dem parce que ki ma ñul mu ñal ki naan mu diko xol bu ñewé mu ngi xol li nga am gën mu gis ko boko lekke mu dem doto ko gis ki nga xamne daf la jox ndox rek mu won la ginaaw nga genn dem mu genn sa yéré fot ko bu pos bu nek deram bu ci nek dina la ko tegal fi mu balé nek bu gisé deram mu tegal la fi bo ñëwé suba ko def dina suba mu la yéri li dé mak kuy del ci sa yéri waaw parce que bu mu la may dox def la won ginaaw gisul li nga boko may la xam ko sa yonam ni wu yo yeb mo la doon sonal pour ngay wut jabar biñu xolatu le lolu ñu hëtt tar yu reey ak rafetaay bi jabar yi bari fay yi tax ben dom la fa am tax ñaari dom la fa am tax motax mu bari parce que non rafata bi rafa ñew ak tax te ki yagga fofu lañ doon xol ki dul liñ jobot jur borom barke ko koku lañ do bo gisé jigen bu wo ko mu nek jang bi ñu nek nga yaw ci lu amna fukkat ak juromet wéñ ñi tollu ni ñu nak ci fess halaw wen di hegu ci ci jangos ngandu wen aha boko mo jabar na wen di rey wen di rey wen di bu mo tuti bu wen di tuté do mi du bari té ku bon xol la borom xol bu bon té wo kon wen di du rey mu jigen bu dox tank yi di lalante yi di lalante ko bu baxna parce que borom jobot la ina pom iba o mi ni la ko ko bu la ket jitu bobu taw borom wo sek la borom eh bi ti bok borom wo sek la bu de dox ci souf mi mu def ni tankay bu de dox ci souf ni tankay def ni ha ci la son non na de c'est la sonnonne de dem ben ñu ne la jigen bi jaar fi dina tanje jëkërëm légui jigen bi jaar fi jëkërëm dina daw da passeport bu seet be kërëm bamuy dé ki day wax ki jëme ci suu ki day wax ki jëme ci kaw ki dafa sanni ni yow boko takke toujours ya ngi wuti sa wurté ya ko topoté do ko jot mo ki sanni suu dina la suul ki def ni dina la suul légui mota ki def jafé won na dang koy wut parce que nit dafa bari wul won kon bo juré war nga jur ko am jëriñ
ci am ci ñu amé bo leen déssé dencé do ñu la jëlal ko am dir nit bay wul won parce que ni mo def wax sama ciofal fi ben nit ci kër mu dir kër gi yépp ñun dem nañ ci 800 quelques personnes yépp lañ sant ci biram na lañ jëg actuellement téma tout 3 siècles dem nañ 800 quelques mo tout 3 siècles manam li nga wax nonu comme ay gap yi nonu nga am benen jabar mu mel nonu nga am benen jabar mu mel ni lolu lu mo comme benen jabar mom nit tanka bi suy dox muy ko trace kene ki mo yakako waaw lu am yakako waaw comme nga am ko xamne mom bimu yore mom gap gi baax waaw benen bi gap gi baax waaw nga am ñom ñaari lolu lolu lu mo ne jigen la li ñay wax ne fu mu jaar am jekk bo mo waxe gaap bobu rek nga daw rek keneen ñew do kon am jëkkat di ngay wax gaap bobu lan mako wara calmer ci mom wala mo lor yo xépré bu la utal ko yéngi dékk gaap kay ci capital bi ngeen dékk wala région dékk bo dem bo xolé garab yi ci bi dékk amna garab bo xamné mo gëna ñoon dékk bo dem rek nga xol tool yi rek am garab bo xamne mo gëna gudd garab bobu nga def repère bu ne kër jënté bi mu nga génné fa lé suba tel na nga ñëw ci garab bi nga xol kër bi takadër bi bi fa mu yëm da ti bopp bu suu ni la ko jëndé da jëndé ko lon di ñëw bu ko bu sa kër mu fa na né joy fofu bu ko cet mart cet mart boko bu gëreen di wala dañ nga santane len di na nga wut falat bu tuti bu melni rek comme il ci rek nga def ci ndox falat ci non baby bu mu jël waaw wala ñu ko len di ah mo def fon nga def falat bi ndox wala bol bu ndaw nga def ci ndox ka tek ni fi baby nek bu ñu rendé fi paka bi dañ ko tax ci ndox bobu si ndox bi ala dara bi non ndox bo bo rendé ni fala bandi ni def na bol bandi ni def na ndox waye bo wudu am dara ah dara le bo rek bo na bo tek ci wéti bo fa bi rek waaw bo mu ngi sa karam ni ñu rendi ni ba far jël park bi do am na dara nga ras ko ci ndox bo do bo bu ngay fa sam bu juroom ñaari fa waaw nga may ma ñetti wër ko ma lo gis ñetti wër waaw trois mois da nga jël sama numéro bo ñewulé nga neewal gis na nangam ak nangam ak nangam ak nangam way la ñewal bay bo nga dindi ba jëndi nga def ko ci bourse variable nga dencé ko bu ko mu ci lek be kër bo xamé né bo nga ñëw ko indal ba jëndi ah su féké na mu matu ki na dem benen ndek na ci diganté bi way jël bay ko fo rek bo ñëwé bo tu conférence yi bo bu gë ñëw fi di nga jaar bo nga indi ko dama la ci rek waaw da nga mo fe wa ken denc len mo bu ken la kon dama jël sa telephone number sa li dama sa am interest trop 77 wa after dañ dox dañ jël sa telephone ki nako am ki nam lolu nam lolu li ko jappani ku mu japp di nga yi am jabar parce que jinne def ma mak xamna la sa yaay xamul sa papa xamul dekkal nga ci do xamul xam nga liko def tak guddi talak té la lolu ñu na ciubala mat ko mat té jinne bu defé ni 32 km ci ndiola moro mom 32 km ñu ngi nek juroom ñaar ci jooni ak ñaar ji bu tek ara ko di yow sa dafa ba febar bu metti ko ngene ke xale waxu ñu nako dox ñu ah ko ba bu metti ke taade mo la japp ne teru nga gudd fa febar bi ya ko waron abbi ya ñet waaw ñu la bu sekku ci taade won ak 90 ans 90 years old. Bu ne ko setan ko nga akum lolu. Ke da am rap. Dama am rap.
sa boss gennewul sarax xam nga limu lacc teela tedd te manoko yaa ngi europe teela tedd gobek mu teela tedd na law parce que defay sonna ci yow ci sam rek man naka la mo meuna te do ko noppal yaa ngi tok ba 10h du matin do tedd te ñom ñu ngi def par car ci ne ñu ngi def par car Tamsir Diouf. Jinne yi jëw ñël jëw ñenti jinne yu ko ñu da nga di sama Tamsir. Bu suba ngeen wacc. Nga yewu sété ñu di la sam ba 10h du matin mu ne wacc. Non bam de wacc. Lu wax nañu wacc bu yak ba mo na. Da wari té. Manon lem ba ngut. Ci sa merde wacc. Yow dañu ko won sonne bi dañu ligue yele gi mu toog ak yow dina sama de 4h du matin manou tepp lolu dina tax dina jeppi nit be mu ñaan pour nga gawade pour yalla affecté len ci keneen a sor mu ngi neew na so mu ci la ci na mota mu ñu méré la bo defalen sarax nak ñu ne comme koy dey wut dey ligue goudi nak té mu ngi ñu defal suñu luñu bëgg nañu ko defal limu bëgg ci bëtu kiram nga xam dina téla tepp ñu ñu sa wor ci dina don jëlé suñu ci nga indi ko fi